नहीं नहीं देखो मेरा जोरा डाला दवा maa koy jël mana ñu arrêté Lamine wul ma Omar wax ko damay liggéey wuy ma Gabin
dindi leen bâche yi la. dindi leen nit. waaw bu ngeen xam nga teel a ñu defuñu dara. jigéen ñi leen bâche. bâche bi du pour ñun pour jigéen ñi la. waaw dama révisé wuñu tabaxuñ defuñu lu tot ci rek. pour ñun pour jigéen ñi leen bâche la wax. bâche pour jigéen ñi la pour jigéen ñi la. allo. maa ngi nii ci biir gars yi ñu ngi dox ci biir di dugg pour dindi bâche bi. police yi ñu ngi ñëw ci biir nii pour dindi bâche bi maa ngi ci biir nii ñëwal ci biir. maa ngi ci biir maa ngi ci biir maa ngi filmé. booy arrière leen booy arrière al. bu policier arrière balaa ñuy tirer sa kaw. ci suuf lay tiire ci suuf. Kudul kii booy jëlal koy woo waay jëlal rek Ahmed man jëlal. replier kii Bécaye da ngay ubbi large di xool ci kaw bu xool caméra bi da ngay ubbi large di xool xeer yi fu muy ñëwee xam nga xaw ma woo. da ngay ubbi large di xool sinon xeer dina la dal de. non. Tire.
média yaa ngi dañoo sonn mais du dañuy média chaque jour lii bu mu njàng jàng bi dara du Sénégal bu mu njàng dara du Sénégal chauffeur fii kay moom kay luy chap ndax une minute à bout portant nga doo ko lii leen bàyyi nii rek
je ne peux pas t'expliquer jàppal si
Pape Diop moo ñu jaay téere yi. léegi ki leen ko jaay ak ki ko toj bokkul. déedéet. Babacar Fall moo ko toj borom technologie 2000 tew ko fenn lu dul sàcc ak jaay doole kese jaay doole réew mi doole moo fi daw dem ngeen ci yoon. ñu àtte ba gagné ko 3 stages yëpp gagné nañ ko dem na ba Cour suprême ñu gagné ko boobu ba léegi ñuy toog depuis 8 ans di daw 8 ans. léegi après bi ngeen ñëwee di ngeen occupé place bi. pour def grève de la faim sàcc ñu agressé defuñu dara tànnuñu xeer police yi ñëw fekk ci ñuy dóor man benn policier bu ma dóor la ko sama loxo ma damm dama taxaw mu dóor ma waaw dama damm sama loxo dama taxaw nii benn policier ñëw dóor ma la sama loxo bu damm ma njaay waaw dama bokk ci team yi waaw dama fi amoon kër waaw dama fi jëndoon kër waaw c'est bien vraiment, c'est bien quoi. C'est bien ce que vous faites là. Même accompagner le bras là, c'est très bien. C'est cool quoi. waaw depuis 7 heures ah depuis 7 heures mu ngi fi tëdd woote nañ ba sonn. waaw mën nañu dem kii bi commissariat mën nañu dem commissariat yow de façon nañ ko rek allo Laye naka mu Aïcha grain la ah
salaamaaleykum papa. papa na nga def. na ngeen def. noo tudd. man Baye laa tudd. waaw dama bokk ci collectif waaw. ah. waaw moom lay nuróol de. moom lay nuróol waaw. parce que mënu ko ñoom ñoo ma ko sànni ñoom ñoo ma ko wisee direct dóor ma ko. gërëm naa la ko waaw moom ma ko wisee direct sama tànk dóor ma ko. waaw moo ko tey moo ma ko wisee carrément dóor ma ko waaw. ci baas bi biñ nekkee biñ taxawee ci baas bi ñoom ñuy ñëw lañ koy moo ko wisee carrément sama tànk daal ma koy dóor moom la loolu noonu la waaw boobu nag xaw naa naaj tuuti rek. ay 9h. ay 9h waaw ki ñu évacué nii depuis 8h la. ñu woo sapeur ba léegi ñoom ñu ngi soog a ñëw. kenn ki dem nañ ci sapeur yi bon dañoo woo suñu ambulance dañoo loué ambulance boobu moo war a ñëw jël si kii ñaari blessé yi waaw. am na suñu beneen blessé boo xam ne tamit mu ngi police te dañ ko waroon évacué yóbbu ko mais yóbbu nañu ko police waaw. waaw vraiment mu ngi police. ñun nag sànniwuñu xeer defuñ dañoo toog ñoom ñoo ñu songu sànni ñu ay lacrymogène te ñun dañoo ñëwoon rek pour toog ñaxtu suñu alal. lan doon def jàmm ak salaam xeex musuñu yàq musuñu sonal kenn suñu alal lañ tot ñu ñëw di ñaxtu. mu ngoog gagné nañ ko première instance gagné deuxième instance ñu dem cour suprême daan ko mooy Babacar Fall ñu mu war a door ko ay amende war ko tëj 2 ans de prison ak contrainte par corps mu osé toog këram di def conférence de presse naan dinañu plainte waaw prisonnier nan lay plainte ñu mu tooñ ñu bàyyi ko jëliwuñu ko tëj ko ñun ñu ñëw toog pour jot suñuy terrain ñoom ñu ñëw fekk ñu toog ci dal ñu dóor ñu ay lacrymogène ñun ba léegi songuñu leen waaye nag yàlla mu ngi fi yàlla rek moo fi nekk keneen new fi leneen new fi lu dul yàlla ñii bu fekkee am na lu sedd seen xol moo xam ne ay mbër dëgg lañ ñaata victime ñoo dee si ñun ñii xam nañ sam pap moo daw ci terrain bi ba xëy noppaliku fii benn victime ñëw na fii naqara ko daaneel fii si terrain bi mu dee muy fàllu kelos yal na ko yàlla maire Binta Ndiaye conférence de presse fan yii la dee ñëpp ay naqar waa léegi ñun ban dëkk lañ nekk est-ce que ñun ay sénégalais lañ ñun de loolu la ñuy laaj est-ce que ñun ay doomu sénégalais lañ wala suñuy njiit yi est-ce que ay sénégalais lañ
sa askan yow ñu tooñ la duma la fii rek la am ñun dañoo ñëwoon toog pour état jóg dellooñ suñuy kër dañu toogoon pour xiifal ñaxtu ñu delloo ñu dégg ñu dellooñ suñuy alal wax dëgg yàlla koo ñëw muy def loolu nga war ko masawu ñëw di ko dóor ay lacrymogène li fii rek la am di ñu humilier fii rek la am de. police ñoo ñëw dóor ñu ko ñun songu ñu ne defuñu dara dañoo toog ñu ñëw def ñu ko waaye ñu ngi sant yàlla nag bàyyi prisonnier di dóor ñoo xamante ne si dañ leen yàqal jël sa alal tooñ la dóor la duma la fii rek la am Sénégal amul Sénégal rek la am. ki ñu war a jàpp ki ñu war a jàpp jàppuñu ko ki ñu war a dóor dóoruñu ko. ki ñu war a dugal kat Ba laa tudd Ousmane Ba laa tudd waaw ci collectif Gadaay waaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaw ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm.